day, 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 day mooy jour, mooy bis, mooy 24 heures, ñaar fukki waxtu ak ñeent. Day, day. Week, week, week mooy semaine, mooy 7 jours, juróom-ñaari fan. Week, week, week. Monday, Monday mooy lundi, lundi mooy altine. Monday mooy altine mooy lundi. Monday, Monday. Tuesday, Tuesday, Tuesday mooy mardi, talaata. Tuesday, mardi, talaata. Tuesday, Tuesday. Wednesday, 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 Wednesday mooy mercredi, mooy àllarba. Wednesday, dee boobu duñ ko liir. Wens lañuy wax, Wens. Wednesday, Wednesday mooy àllarba, mercredi. Wednesday, Wednesday. Thursday, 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 Thursday mooy jeudi, alxames. Thursday mooy alxames. Thursday, Thursday. Friday, Friday, Friday mooy vendredi, ajuma. Friday mooy ajuma, vendredi. Friday, Friday. Saturday mooy samedi, gaawu. Saturday mooy samedi, gaawu. Samedi mooy gaawu ci wolof. Saturday, Saturday. Sunday, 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 Sunday mooy dimanche. Dimanche mooy dibéer ci wolof. Sunday, dimanche, dibéer. Sunday, Sunday. Yooyu ñooy jours yi nekk ci semaine bi, ñooy bis yi nekk ci semaine bi. Monday mooy altine, Tuesday mooy talaata, Wednesday mooy àllarba, Thursday mooy alxames, Friday mooy àjjuma, Saturday mooy samedi, Sunday mooy dimanche. The weekend, weekend mooy weekend, mooy bis yi nga liggéeyut ci semaine bi. The weekend mooy bis yi nga liggéey ci semaine bi. The weekend, the weekend. Yesterday was Monday. Yesterday was Monday. Hier c'était lundi. Hier c'était lundi. Yesterday was Monday. Yesterday mooy démb. Was Monday. Démb la woon altine. Was mooy la woon. Was démb la woon. Was
Yesterday was Monday. Démb la woon altine. Was verbe to be la mooy is comme boo waxee I am, you are, he is, is boobu mooy présent bi. léegi bu dee passé nag loo xam ne jàll na was lay doon. was mooy nekkoon na démb, nekkoon na altine. démb la woon altine ci li gën a leer rek. Yesterday was Monday. Yesterday was Monday. Today is Tuesday. Today is Tuesday. Tey la talaata. Aujourd'hui c'est mardi. Tey la gisoo is boobu mooy la tey la xam nga danga xoon démb la woon altine léegi nga ni tey la talaata. Today is Tuesday. Aujourd'hui c'est mardi. Today mooy tey. Yesterday mooy démb. Tomorrow is Wednesday. Tomorrow is Wednesday. Demain c'est mercredi. Demain c'est mercredi. Tomorrow is Wednesday. Suba la àllarba. Tomorrow mooy suba la is boobu mooy la ba tey. Suba la àllarba. Wednesday mooy àllarba. Tomorrow is Wednesday. Demain c'est mercredi. Tomorrow is Wednesday. Tomorrow is Wednesday.